asalaamaaleykum mbokki Sénégal maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ndokkeel di wax rek ne ci sama Kestekki 389 bi maa ngi ci wax lu jëm ci parrainage nag dund nañ ko muy lu metti ndaxte loi bi wate nañ ko Assemblée nationale nee nañu ku bëgg a nekk candidat à l'élection présidentielle 2024 bi war nga dajale 44 241 parrainage ñoo xam ne ay Sénégalais góor wala jigéen nekk ci biir fichier bi donc mën a wote nekk ay électeurs ñoom ñoo lay parrainer ñoom ñooy signé ci loolu nag war nga tànn juróom-ñaari région yoo xam ne war nga fa am ñaari junni suñu wax parrainage loolu la muy liggéey bu jafe ndaxte non seulement da nga war a am ay këyit yoo xam ne dañ ciy bind turu ku la war a parrainer mais loolu donc war a jël dugal ko ci informatique bi ci machine bi lu ñuy wax saisie informatique nga dugal ko ci benn fichier boobu nag moom mooy dem conseil constitutionnel ñu contrôler ko moom muy liggéey bu metti bu jafe parce que nit ki mën na ji bind ci këyit mu juum wala mu jëlee ko ci këyit bi dugal ko ci ordinateur bi mu juum mais su boobaa nag sa parrainage bi da nga koy perte loolu nag jaar nañ ci du benn yoon du ñaari yoon bi mooy ñetteelu yoon kon xam nañu lu ñuy wax muy lu méttee métti lu ma ciy wax rek mooy ne man jàpp naa ne loolu renforcé wul démocratie Sénégal renforcé wul République Sénégal ndaxte Sénégal yi ci seen bopp dem nañu ba jàpp ne affaire bi daanaka jënd ak jaay la jënd ak jaay signature jënd ak jaay parrainage loolu su duggee ci biir politique ci biir démocratie da koy yàq day yàq esprit citoyen loolu moo tax man musuma cee ànd léegi nag lu ma ci gën a jaaxal nag moom lay wax ci biir Kestekki bi mooy ne suñuy données personnelles daanaka lenn loo xam ne mooy suñu nekkin fii ci àddina ndaxte ci biir carte d'identité bi dinañ wax yow sa taay ñaata la dinañ wax ndax sa bët yi ban façon couleur la dinañ wax tamit évidemment fan nga juddoo yooyu yëpp mi ngi ci biir carte d'identité bi sa carte d'électeur tamit mi ngi ci am nga ci yenn yoo xam ne lu ñuy wax say données personnelles la fenn Sénégal fii nag dafa am benn commission buy saytu loolu parce que dañu jàpp ne loolu daanaka daal vie privée nit ki la kon nag dañ ko war a sàmm mais ci biir parrainage bi nag gis nañ ni carte d'identité yi dañuy circuler ñoom ñëpp gis nañ ko te am nañu commission bu koy toppatoo commission yi waxu ci dara jàpp nañ ne loolu c'est normal man jàpp naa ne ce n'est pas normal loolu moo tax mooy wax àlla bënni parrainage yal na ko fi yàlla jëlee incha allah en tout cas moi président de la République parrainage bi nañ ko fi jëlee ani yeneen yoo xam ne jàpp nañ ne mën na réguler mën na jàppale système politique Sénégal ñu jëm kalam asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh